maa ngi ndokkeel mbokki taalibe yépp maa ngi ndokkeel sa mbokk yu tedd yi nga dendal ñun feet gën te rëy feet bi ci ñun mooy bis bi nuy ngénte Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam te Njaasaan di ko def Cheikh Al Khalifa bégal na ñépp wax na yóbbante sëriñ bi maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal nga jox ko loxo ni ko baal ma àq te muy dëgg ci yow dañuy jëfe ndigalam rek ngeen toppandoo ma ñu wax baat yi subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah def leen ni subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah تفلني أنت مالك الجبار لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ووالد وما ولد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ووالد وما ولد لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله كل يوم وكل أرض لكرب منهم كالبراء وعاشوراء صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء أنا جبك رسول الله كيف ترخى رقيك الأنبياء يا سماء أما تولد سماء كسب رسول الله defal nii ñu màggal borom barrière or ba dama bëgg yéen ñëpp foofu tabale yi nekk ñu julli ci yonent bi du ñu bàyyi yéen du ngeen bàyyi may ànd ak yéen ñu waxandoo naan sallu alal Mustafa ya kulla man سميئا صلوا على المصطفى يا كل ما سمع jërëjëf صلوا على المصطفى يا كل ما سمع dama bëgg na tant bi yëpp aw loolu ana ñi bëgg rasulullah wax leen sallu ala al mustafa يا كل ما سمع julli leen julli naa ci yoon yaa kulla man sami'a صلوا على المصطفى يا كل ما سمع jërëjëf صلوا على المصطفى يا كل ما def سمع leen ni sallu ala al mustafa يا كل ما سمع julli leen julli naa ci yoon yaa kulla man sami'a صلوا على المصطفى يا كل ما سمع waaw wallaay على المصطفى يا كل ما أنا صفي بشراك يا قلب هذا وديت سيد الأمم وهذه قدرة المختار في الحرم صلوا على المصطفى يا كل ما سمع والله على المصطفى يا كل ما ظلم وهذه روضة الخرائز وهذه حمة القبلة كالألم وعليك صلوا على المصطفى يا كل ما سمع
صل على مصطفى يا وتنت بجايلين ومن بر مصطفى هادي وغيرته وصحبه ودي نبتك تحو بهم صلوا على مصطفى يا كل ما سمع صلوا على مصطفى يا كل ما رسول الله ومنبر المصطفى غادي وقدرته وصحبه وبقي دائر به صلوا على المصطفى يا كل ما سمع ليس صلوا على مصطفى يا كل ما أنا صبيان فاطب وغب أنهما من كل تتاملها وصلتنا كل ما ترجوه من وخل صلوا على المصطفى يا كل ما على المصطفى يا كل ما يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله يا ننجح ملخا يا سيدي بموت يا رسول الله يا ننجح ملخا فالعبد ضيف وضيف الله لم يدمي صلوا على المصطفى يا كل ما سمع يا كل ما سمع وتنتبي أنا صبيان أنا صبيان أنا صبيان كوكو يونين جارل جوجل تاكاو تاكاو مصطفى يا سيدي يا رسول الله فبحر جودك مورود لكل زمين صلوا على مصطفى يا كل ما سمع والله أمين يا كل ما سمع يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فبحر جودك مورود لكل زمين صلوا على المصطفى يا كل ما سمع يا كل ما سمع يا سيد الرسل يا من ضيف ساقته يبيت في الأمن في خير وفي نعم صلوا على مصطفى يا كل ما سمع على مصطفى يا كل ما سمع يا سيد الرسل يا من ضيف ساقته يبيت في الأمن في خير وفي نعم صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على مصطفى يا كل ما Aïcha Babacar sëriñ bi dafay ñaan dama bëgg ñaari minute micro yi na wàcc ci tànt bi yëpp xam nga lu ngeen di wax Njaasaan du weet ndax li fi maam bawoon man ngeen a wax loolu wax leen na riir Njaasaan du weet ndax li fi maam bawoon def leen ni Njaasaan du weet wax leen loolu waay loxo ci kaw li fi maam bawoon loolu la sëriñ bi wax de baat yu neex ya jib na waaw waaw te tubul ya door na gàmmu yegsi na borom ngénte lii Njaasaan du weet ndax li fi maam bawoon nañu bàyyi jëw loxo nañu bàyyi wor loxo nanu jëf lu rafet bu ñu wax ci kaw dellu wax ci suuf lii la maam ba woon sunu xol yi neex na ana ñi bëgg borom Njaasaan jóg leen taxaw jóg leen taxaw dama ni suñu gàmmu neex na suñu xol yi féex na ñaan yi nangu na nañu àndandoona Njaasaan du weet li fi maam ba woon Abdou ndeysaan
déglu leen discours bi Cheikh Al Khalifa lii mu fi wax wuute mu la lii ma wax ndeysaan Cheikh bu Sidil Maxtaar xol ba sedd na lii la maam ba woon Njaasaan du weena Cheikh Mamad Rafahi maam ba woon Njaasaan du weer ndax li fi maam ba woon jërëjëf Cheikh Njaasaan du weena maam ba woon Malien yi ñëw na ndeysaan bépp xeet rek ñëw na ñoo am marché bi marchandise cubi ak yeneen yi waaw Njaasaan du weer ndax li fi maam ba woon Njaasaan du weena li fi maam ba woon unité africaine waaw waaw intégration africaine waaw waaw sama moo ko waral borom rëwdu bi Njaasaan du weer ndax li fi maam ba woon li fi maam ba woon kon nag sëriñ bi hada qalilun min kasir fa tabarakallah waa Casamance waa Bignona taalibe yépp ñëw nañu waa Sédhiou amul fenn fu manqué xool leen tànt bi lu mu leen jox nee leen Njaasaan gu njëkk ga jeex na lii la nu xam lii la nu am wuti wuñu dara seeti wuñu dara lu dul li nu borom Njaasaan jàngal ñu ne ci loolu la Cheikh Al Khalifa tënk ci bi may ñëw maa ngi déglu ci rajo bi yal na yàlla taxawu la yal na yàlla yàggal la soxna daal la maa ne yal na yàlla dolli sa wér ñu ngoog daal jëfe nañu ndigal li yal nañ ko yàgg teewe fa tabaarakallah is jërëjëf taalibe yi kenn amul seen fay yal na yàlla fay leen kon nag sëriñ bi li des rek mooy yàlla faj aajo yëpp soxna Faala Traoré jóge ba Ndar moom it waa Ndar yëpp ñu ngi leen di ziyaara yal na yàlla fay leen kon nag alhamdulilah Papa Abdou yow it yow mi jiite comité scientifique bi ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel ngir mbokk di la ndokkeel ngir pas-pas li Cheikh Al Khalifa wax rek moo fi ne fii pas-pas moo fi nekk pas-pas boobu nañu ci sax buñ ci saxee lu ñu bëgg am ko bu ñu ko moyee lu ñu wuti duñ ko jot buñ ci moyee lu ñu bëgg am ko bu ñu ko moyee lu ñu wuti duñ ko jot ñun teguñu fi pour ñu ñuy toppandoo déedéet ñun dañ ñu fi teg pour ñu roy jàngale borom Njaasaan doy nañu sëkk fees na sëkk sunuy bët ku nu gis ci la ñuy ne sunu xëy ak sunu gont te moom mii Cheikh Al Khalifa ci la nekk yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla gën ko dëgëral bismillah jërëjëf kon rek ñu delluwaat rek santaat yàlla bu baax a baax a baax te delloowaat buum sa njoy njoy ba kóllëre gi ñu yàlla boole la ñu war koo toppee yerente bi sallallahu alayhi wa sallam war a roy sunnaam kóllëre googu dafa am fu mu jóge penc mii am ku ko moom fii am ku fi nekk lii am lu ko waral woote wii am ku ko woote nit ñi am ku ñu wuy si xol yi am ku leen yàlla booleel muy Cheikh bu Mouhamed Kounta mi